asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Farba man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbuli ngoon si di ñaanal nag waa Ndiayène Farba yëpp afiya te nag yóbbulu ngoon si ci autorité parentale la li mu ci bëgg a wax mooy am benn waay ak soxnaam ñu am seen benn doom du ñaar du ñett xanaa benn waaye nag xale bi du yàlla xam doy na dafa nekk di taxawaalu ba yàgg sax lii xale di wax fàq muy fàq ci kër gi toog ñetti fan du ñëw ci kër gi bi mu ñëwee yaay ji boole ko papaam dóor ko dóor yu méttee ñu teg ci ay fan papa ci jël ko dugal ko école bi mu ko dugalee école moom xale bi li mu njëkk a def mooy sàcc benn vélo bi mu sàccee vélo bi indi ko ci kër gi yaayam dencal ko na ko bu ko sa papa yëg parce que bu ko yëgee amaana dina jël vélo bi daloo waat ko te vélo bi am na la njëriñ del toog fii di ko dawal bu demee bay wàcc nga dencaat ko bu mu génn kër gi xale bi def ko ba vélo bi yàqu xale bi daal di demati école amul lu muy def muy lu may sàcc xaalis bi mu sàccee xaalis ñëw ci yaayam na ko man damaa for xaalis bu bëri yaay ji na ko waaw góor sama doom lii day war naa ko mën a am sa kër baay parce que nag liggéeyal naa sa baay lu tax ma mën a am xaalis bi toll nii ndekete xale bi dafa sàcc xaalis bi ñu demati ba yàgg ñu def compo xale bi jël ndaare bi mu jëlee ndaare indi kaye bi yaayam signé kaye bi te bàyyam yëgu ko delloowaat kaye bi ñu toogaat ab diir xale bi ci boppam daldi nag mandi gu méttee ñëw ci kër gi di tërëf yaayam jàpp ko te sang bam set tëral mu nelaw te bàyyi ji yëgu ko ñu toogaat ba yàgg nag xale bi nag daal di tux yàmbaa bi mu tuxee yàmbaa ñëw ci kër gi nag di sàkku ndeyam yaay ju jóg ñëw ci bàyyam na ko kii day ay rab a ko jàpp war nañoo wax ci moom de ni mu fi ñëwee barki démb ak ni mu ñëwee nii tey kii daal dafa am ay rab nañ ko yóbbu ci maam mani ñu xool ko ba lu muy gën a yàqu ñu toogaat ba yàgg xale bi ci boppam ñëw fekk baay ji tëdd mu bëgg jël paaka bëgg ko koo jàmm yaa ji daw ak ko tee ko naka li ma la waxoon ngi nii kii buñ ci waxul dana yàqu ay rab a ko jàpp baay ji nag gëmul loolu jàppaat ko moom it dóor ko dóor yu métti ñu toog ba yàgg nag xale bi ci boppam ñaawtee fi di gën a bëri ba far mu rey nit bi mu reyee nit nag ñu daal di koy jàpp tëj ko ci kaso bi giiru dund ba pare nag war koo rey avant ñu koy rey nag mu bind lettre boobu moom laa leen doon jàngal noonu wax fi mu jaar yëpp naka àddina bi yëpp baalu àq waaye wallahi di tax lii dal ko parce que bayam xamul ci moom lu may dóor yaayam lu mu defit mu làngale ko ci moo tax na loolu moo tax moom mu yàqu addinaam yàqu léppam yàqu kon nag ñun waa Ndiayène Farba maa ngi ñaan bu ñu amee suñu doom muy góor muy jigéen buñ làngale suñu doom de doom da nga koy tane yar ko teg ko ci yoonu njub teg ko ci yoonu siraatul mustaqim waaye lu doom def nga làngale ko ci lu mu wax nga na gongo loolu de du yar moo tax rek mu indi woon thème bi tey di ñaanal nag waa Ndiayène Farba yëpp aafiya ku ci nekk yaa xam noo koy jëlee asalaamaaleykum wa rahmatulah